Fatima sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa. yaay Ngoné Baye Ndiawar wéragul ba tey doom yóbbu naa ko fépp gis naa ñëpp def ci li ma yoroon lépp kenn xamul lu ko jot waaye yàlla baax na. ndax da ngeen di yaakaar yàlla rek te yam ci. Baye Ndiawar pexe amul sa yaay nag nu mu def ba mi ngi tane. yaay Ngoné sama yaay amatuma si moom benn yaakaar ndax feebar bi mën na ko ba noppi. bu ñu tàyyi ndax yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat rax si dool yi nit ni tey garabam. baax na maa ngi dem. jërëjëf nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt. waaw. doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram. da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. oui kin bëgg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa kan moo ko. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fexe la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay Ngoné. mu yóbbu fa Baye Ndiawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. ñoo yor publicité yow. kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kala may ngalam do jama saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy waaye
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm ma dellu siwaat nag beneen yoon ci janoo bi may janook doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum tey ñu faseti yéene xuusati ci xam-xam duggati ci jàngoro yi nga xam ni ba léegi mi ngi wéy di lor askan wi te kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy di ci indi saafara te ca dëgg-dëgg yàlla mi ngi ko ciy defal ay résultats yu mucc ayib kon nag sëriñ bi laa tamay xuus ci waxtaan wi rek nuy naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. mu ngoog yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk dañu jël ñaari tawat yoo nga xam ni da nga ñu wax ni ay cheikh lañu muy diabète ak estomac bari na lool ñu koy jàmbat bokk na ci feebar yi gën a sonal nit ñi ci jamono bii. ndax mën nga ñu wax lu tax muy gane ci doomu aadama ba di ko indil ay loraange. waa jàngoro bi ñuy wax diabète ak estomac li nit war a laaj mooy lu tax moom nit bi muy gane àdduna yii yëpp topp ko bu dee diabète man nga wax dafay topp nit man nga wax dafay dab nit waaye yii tax mu arrivé nit am na nag yii tax tamit du arrivé nit am na te bi jiitu lii tax mu arrivé nit bokk na bi ci jiitu nit xam ne biir suuf rek moo ko suur kon xam liy dugg ci gémmiñ dafa mat a seet bi ci toppaat bokk na ci du lu bakkan bëgg rek dugg ci biir ndax am na lu bakkan di xentu gémmiñ utiliser ko te gënul ci santé nit ki ci kaw yooyu yëpp nag am na ku leen di sponsorisé ba tax moom diabète am pouvoir estomac am pouvoir mais bu doon seppi wala ngay gëstu seen cosaan dëgg sayatine yi ak sekke na njëriñ ñoo ko sponsorisé parce que diabète liggéey du ko def diabète rab du ko def estomac rab du ko def ñaar rek moo leen indi bu dee estomac li tax baatu mag ñi wax yàlla na yàlla musal ci borom xel mu aay benn borom bët bu aay ñaar borom làmmiñ bu ñëw ñett ñii ñooy samp cat bu juddoo ba màgg taawam mooy nekk estomac moom la wala di wax ne cat bu rëyul semmal la parce que ba mu taawloo la semmal mooy estomac ba estomac juddoo nag ba def ab diir sponsorisé diabète parce que moom it taawaatam soo ko ñëw moo tax boo doon xool entre diabète ak estomac mooy taw parce que tant que amul benn force bi du def coalition sànni ma baagi ma doxal ci kàttanu suma borom. mu ngoog kon nag jàngoro jooju di diabète ak estomac kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy wax na la seen cosaan ak yi ko mën a jur waaye sëriñ bi ñu gis ni diabète ku mu gane si li ñuy njëkk a nemmiku mooy lekk gu soppeeku ndax mën nañu lim lekk ak naan yu baree bare yu nga xam ni dañu la koy tere ndax mën nañu xam sabab yi. diabète li tax bu dalee nit ki bu dee ci wàllu nasaraan danañ la limité loolu li ngay lekk nga commencé gis ne poids ba nga amoon doo ko amati kattan ba nga amoon doo ko amati bu dee ba tey ci ñoom nasaraan ñu choisir la beneen suukar te la yow moom nga war di utiliser yàpp guddi dafa am loo ci war a am lu niin ñu la dafa am loo ci war a am mais terewul yi yëpp yaa ngi koy jël mais lu tax bu ci góom ganee àdduna rek moom mu taawlu waat moom diabète muy góom ñu na dagg rek c'est-à-dire fële estomac moo taawlu muy diabète fii diabète bi mu taawloo góom la indi
léegi góom boobu ba xasee gane ci nit moom du xoolati fu muy fréquenté c'est-à-dire que bu xas ne tëll rek moom benn mission moo ko tax a jóg mooy fan la sidit gën a jege mooy canal bi ko gën a jege rek lay xooli pour moom li muy travail mu mën ko faa vidé yi su boobaa nag sidit amul puissance buy tax mu mën a dékku loolu parce que amul yàq su fekkoon sidit am yàq dafay am milieu offensif mais amu ko kon bu xasee agsi rek day mel ne safara boo jël teg ci kaw toile tànk ruyul lu bàyyi léegi pour nga sauver safara bi dagg rek ñoom lañ xam te désolé soobaa nag yow nit nga commencé gis ne benn yaa ngi faible amutuloo kàttanati mu taaw lu ñëw te boo xoolee li ko ëmb lépp sayatin moo ko def ak ñi ñuy wax waxteef bëri na tey ñu tëdd ci biir hôpital yi yàlla xam ne la ñoo leen jàpp bëri na ñu tëdd ñee kenn xamul lu ne seen biir yaram ñoo leen jàpp waaye ba cay mujj mooy yow même jàpp te ngay góor bu la gañee ba gañe la day dem ba synchronise wu ak ndoxu siti prostate soog a juddu seen diggante bu prostate juddoo li muy produire moom prostate li muy joxe ak li hémorroïde di joxe ñooy dajaloo fekk diabète muy déjà yow déjà bokkutoo ci àdduna bi parce que déjà pare nga su boobaa bu fekkee yor nga alal séddaleel sa ndono ndax le coup est déjà parti solution bi jiitu ñoom nasaraan bi mooy ñu ne la opération prostate opération hémorroïde te yii yëpp soo ko defee ba pare boo paree doo mën a te dara ci wàllu sëy parce que ba ma la wax fee mooy sidit bi synchronisé wu dagg na amatul puissance parce que toile bu commencé rouille la mais toile bu rouillé pour nga modifier waat ko faaw nga jaar fa mu war a jaaree waat te ba yàlla bind yow nit fekkee woo kon luy solution soo ko xamee nga wax ma ko. mu ngoog kon nag internet yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool ñuy waxtaan ci ñaari feebar yu nga xam ni sonal na lool askan wi muy diabète ak estomac faram fàcceel nañu diabète ak na mu cosaanoog ngaañ yi mu mën a indi Serigne bi nga ñëw nag ci estomac moom itam yan loraange la mën a indil doomi aadama ak lan mooy saafaraam. gis nga ñaar yi ma lay wax nii bëri na borom daraja wala borom barke bu tëdd moo la tëral. xam nga parfois nit dina protéger ci wàllu liggéey ba fees maanaam di nga ñaanlu ba tëx ci wàllu def ak wàllu noonu fekk am na ku leen gën a garaaf te mooy borom làmmiñ bu ñëw mu tax bu alquran la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim da ngay dem nga xool ñaata xuruf la lamara xay ngémentil waaw lama bi ñoo ko ñëwaat bu la fële nga ne lama liif xay ngémentil waaw lamara muy laa xawla wala xuwata bi ñëwaat muy laam waaw lamara xaaf waaw taasaa xeet gi soog a ñëw liif lamara gi ñëwaat baa liif gi doo ngi dellu si waat mooy yow nit illa billahi bi ban baa la ah parce que bu ne illa billahi nag liif laam yanara mooy ñëw pourquoi pas deful foofu liif gi dog liif laam yanara lay indi la xaliyul azim muy xay ngémente la laam yanara ga yaa ngi représenté xarufu 10 ci yow yaramu nit muy gannaaw ba nga compté ba 9 da nga war a reprendre at 1 liif laam ñëwaat xayn bi del siwaat taat bu tooy bi ñëw xaruf bi dem ci kaw lu ko fa indi ñu tomb ko ci kaw tuddee ko taat ju tooy lan moo tax mu war a tooy muy yaa gi ci suuf te mooy ñaari tànki nit war a daje ci miim gi muy 40 sutura yàlla rek moo tax moom estomac bu juddoo cat moo koy def
ak làmmiñ bu aay ñoom seen xaala mu àdduna ñoom seen biir dañoo am ay fans club ñoo xam ne ñoom it ci loolu la ñuy dund parce que àdduna bi am na tôlier am na soudeur am na menuisier métallique mais yii yëpp dajale ci biir yaramu nit am na ñeneen ñoo xam ne ci biir àdduna bi nekk yow te gisoo leen te ñoom seen àdduna pour ñu dund ko faaw ñu dajale ci yaramu nit parce que yaramu nit terrain de football la faw am ñu ñëw pour fréquenter ci yaram bi moo tax mag ji di la wax ne boo yoree wex yi baaraam bul ko di dagg guddi parce que bëri na ñoo doon gis sa su guddee ci sa yaram sa wewu tànk la ñu fréquenter wala sa wewu baaraam dugg ci yéen nii sànni ma baagi ma doxal waaye ci kàttanu sama borom. jërëjëf sëriñ bi macha allah ci xam-xam bu leer bi te yaatu wan nga ñu ni ci dënn góor yàlla lay génne ndax du yoru kayit ba di ci gàggantiku sëriñ bi ndax ñaari jàngoro yooyu mën nañu xam ñan la gën a yab góor jigéen wala ndaw. bu dee estomac jigéen la gën a yab ndax fi mu jàpp moo tax muy dënn te doole jigéen dënn la parce que ki ngay nàmpal fa la lu baax la jógee moo tax moom fa lay placé bu mandat dépôt bu dee góor dana ko jàppee naq jàppee ko biir mais buy ñëw wet lay jàppee buy taawlu nag ngay soo xam ne mi ngi ñëw bu dee xale mën na ko jàpp mais bu koy jàppoo début bi du ko dikkee estomac parce que matiragul am na lu koy protéger ba noppi pour mu dugg ci xaala mu àdduna soo ba ñaar la koy dikkee mooy asma parce que seen biir la bokk u muy fat ñaan gën a panoog ñi kenn xamut ak yëpp te yii yëpp du feebar ci namu yàlla sama borom nag mais kon góor dana ko daal mais jigéen la gën a yàpp waaye lu ci mën a nekk solution am na ci kàttanu suma borom naa la bés dafay ñëw damay essuyer waxtu dafay ñëw damay essuyer waxtu dafay ñëw damay tële te yii yëpp yu ma sóor la moo tax ruus naa dem vaar sànni ma bàggee ma doxal. mu ngoog kon nag internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy suivre yéen a ngi jàkkaarloog kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ma fàttali leen rek bés yi nga xam ne ci lay def consultation mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ba midi dimanche nag ci lay sàkk pexe 9h ba takkusaan doomi borom bàmmeel bi mi ngi janoog jàngoro yi ak tawat yi ak soxla yi nga xam ne dafa tëticc ngir indi ci saafara te yàlla mi ngi ko ci defal ay résultats yu mucc ayib ngir am ci yeneen i leeral nag woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer sëriñ bi ñaari jàngoro yi ñuy waxtaane ndax am na saafara ci ku mu dalagul ak ki mu dal ba noppi. ki mu dalagul nee la sànq bëri na kilifa yoo xam ne ñi ngi dem France di faju ji dem ci yeneen réew yi di faju ji te ñëpp catalante ndax ku junni làmmiñ di tudd par bés war ngaa xam yaay kan gannaaw ba alxuraan indi leen laa hawla wala quwwata mag ñi indi la xeeru teen bu të lu tax xeeru teen bi te juddu mooy li ngay gas ba sonn mu tëx ne ndox du génn noonu ngay tëxee nit kamaatara ñoo judd ak yami ànd ak kaw su ñëw judd mu di xam-xam yi nga xam ne xorondo bi ñoo koy partagé nit ak yami ànd ak ndax yàlla ku yëg ci janj xorondo bala ngaa wàcc yëg nga ci janj ndax seen matt du fowukaay ñu boole seen lugg dangar ak bu jiit ak dañu xeeru teen bu tëbi ngir yàlla ak borom xel mu aay bi bu làmmiñam daje ci yow bu tëfliwut du ko jig ndax yow it wextan bi sa yaram attunu ko moom it moo tax yii yëpp niñ mucc ci nag sarax ji gën a gaaw sangat am na ci foor mais seen force ñoom sarax ji gën a gaaw parce que sarax boo ko amee moo gën a gaaw ci seppi leen ñoom ban set sa yaram bu dee jabet bi nag sarax mën na ko dindi ba pare am na ndap yu ko mën a neutraliser moom du yëgati wàcc rek mais du jógati
ak lu ma neexee mënu jégati wàcc rek ci kàttanu suma borom nga dem jëli gën ya ak yami ànd ak jëli ngeeru fajar nga xam ne jant fee nga gut yow dong ko àll bi nga noddu liqaam ak ya ngay ànd ak waxtu wi ngay ut jant warul fenk ndax bu jant yi fenk góom bi yëg ne synchronise bi génn na info yi ñu ngi ñëw buy fudd doo ko yëg yooyu ngay yor ci arme ak yi nga koy jaxaseeg malgré saab-saab da koy faj te lu baax la waaye man maa ko xeeb parce que garab kenn waru ko xeeb mais da ngay yor lu ëpp doole loolu mais lu ci mën a nekk laa la wax solution yor naa ko waaye ci kàttanu suma borom. mu ngoog kon nag sëriñ bi waxtaan wi amati na solo lool waaye nag waxtu waa jeex xanaa rek ma toftal ci actualité ñu dem ba beneen maa nga jëm ca politique ba Barthélémy Diaz ku ne gis na ni ba léegi yoon mi ngi wéy di ko topp ci bakkan woowu ñu wax ni moo ko faat ak ya ca xew yëpp fi mu ne nag am na daan yu jot a tegu ci kawam xamuñu nag fan la wànneen di mujjee ki gëtëm ba ca des mooy fan yi dañu ko invité ci benn groupe de presse bu ñuy wax groupe Futur Média ca TFM la woon mu yàq leen nag lu mel ne xeme ndax dafa wax ni daal ñoom na ñuy liggéeyee dëppoowul ak yoon maanaam daal te deewunu njaaxaanaay yow noo gisee kàddu yooyu. waaw mag bu baax doon na wax ne xale bi ci penc mi bu saxee bëñ mag ñi kenn dina la wate wolof laa la wax nag kon prochain foofu laa koy dugal bu dellu la jëm ci wàllu télévision boobu noonu xañ ne moom daa wax rek waaye bëri na ñu mel ni moom ñu koy wax de moo tax li mu wax neexul weddi abu nanta ndax sali jërëjëf sëriñ bi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen bàkk tey sargal mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy wa ma salika la bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul wala bu koy def nag day fekk yëguma ko yaay borom wurus di borom ngalam yaa ci may wurus galam may ngalam doo ca ma sa rus kenn bugul Sëriñ Moustapha